dal leen ak jàmm Walf Quotidien xëy tolluwaayu réew mi ne tey ñëpp a ngi déglu ndakaaru ak kujje politique bi fas yéene amal doxum ñaxtu bu ñu sukkandikoo ci kuréel gu ñu duppee aar suñu élection ne ànduñu benn yoon ci dàqum élection présidentielle yi ñu jëm tuxal nañ ko ba fukki fan ak juróom ci weeru décembre loolee nag la ñu gis ne jaaduwul yéene cabinet lu ne mun naa tàbbi ci ndakaaru tey yéene cabinet ndakaaru googee sax Karim Wade ak njiitu réew mi Macky Sall gannaaw bu ñu lajjee ci la ñu doon nas tey ji nag Abdou Diouf ak Abdoulaye Wade ñoo leen ca fu wutu ngir fexe ba ñu amal élection yu ñoŋ élection yu mucc ayib sàkku nañu dal am ci réew mi le mandat jàpp ne ñaari président ya woon Abdou Diouf ak maître Abdoulaye Wade bokk na ci sàkku nañu ci woy politique yi ñu fexe ba bàyyi xel ci taarixu politiku Sénégal ëllëg fexe ba kenn ku ne jël matuwaay yi war fexe ba jiital waxtaan ba ñu amal élection yu mucc ayib Sud Quotidien mangoog Abdou Diouf ak maître Abdoulaye Wade wax nañoo ko askan wi wax nañoo ko woy politique yi Abdou Diouf ak Abdoulaye Wade sàkku nañ ci ndaw ñi ñu mooy tandiku fitna mooy tandiku xeex ak jaamarlo fexe ba nas waxtaan gu yaatu laata élection présidentielle yu fukki fan ak juróom ci weeru décembre 2024 réew mi quotidien ne mosoon nañ fi jiite réewum Sénégal Abdou Diouf ak Abdoulaye Wade tey ji nag ne li xew ci réewum Sénégal ëpp naa noppee ba tax na kenn ku ne wax na ci xamal nañu njiitu réew mi Macky Sall na fexe ba jiital dialogue fexe ba waxtaan ak ñëpp bu mu am xaj ak seen fexe ba itamit amal élection yu jaar yoon yu mucc ayib yéen a bi di Le Soleil ne woote nañu Abdou Diouf ak Abdoulaye Wade bokk na ci AFP ak parti socialiste ne pare nañu ngir dugg ci waxtaan googule Karim Wade moom rafetlu dogal gi nga xamante ne njiitu réew Macky Sall jël na ko dàqaat élection yi Khalifa Ababacar Sall jàpp ne dialogue googe sax soxalu ko ndax du priorité ci jamono ji yéen a bi di Tribune ne bu weesoo Khalifa Sall ak Karim Wade ndax Ousmane Sonko duñ ko tàbbal ci deal goo xamante ne mun naa tàbbi ci loxoy njiitu réew mi Macky Sall yéen cabinet Alioune Tine ak Atepa ci jamono ji ñu ngi mission commando ñu ngi dox ay tànk jàmm ngir rataxal diggante njiitu réew mi Macky Sall kujje politique bi rawatina diggante njiitu réew mi Macky Sall ak Ousmane Sonko yéen cabinet 24 heures dañu xam lekk amnistie gu ñuy lamlame ci jamono ji ak dialogue gañu ne daañ ko ci amal yéen cabinet ñaari mbir yi ne daanaka mun naa jural jafe-jafe njiitu réew mi Macky Sall yéen cabinet Source A ne Alioune Tine tàmbale na am jafe-jafe te moo ne de mu ngi dox tànk jàmm ci diggante njiitu réew Macky Sall ak askan wi rawatina ku jéeg politique bi waaye ay ñoñam ci société civile dañoo gis ne Alioune Tine dafa doxal boppam jéemal boppam ba nas ay pexeem ak njiitu réew Macky Sall doog leen a woo loolee duñ ko nangu yor bi di ñu dégtal itamit ñu jóg di dox tànk jàmm diggante njiitu réew mi Macky Sall ak Ousmane Sonko yor bi gis ne na Sonko def ndànk ci ñooñee la ñuy wax ak la ñuy jëf daanaka wute na lool dañuy dugal bopp ro ci la meññ yéen kaabi di Dakar Times xëy dëggal tiggi ne Ousmane Sonko dina bokk ci élection présidentielle ñuy jëm dina doon candidat njiitu réew Macky Sall moo ko xamle ne Ousmane Sonko Karim Wade ak ñeneen ñu ci mun a bokk ñoom ñëpp daañu soobandoo ci yooyu la wote yéen kabiri stade xëy di ñu dégtal Ligue des champions 8e aller talaata tey jii City am fu mu war a féete Real itamit am fu mu war a féete ñaari équipe yi la war a amal seen match yéen cabinet ci jamono joo xamante ne ay entraîneur yu Afrique ñu ngi def jaloore bokk na ci Belmadi mi jël Coupe d'Afrique Aliou Cissé jël Coupe d'Afrique mais Faye moo mujjee jël Coupe d'Afrique bu Côte d'Ivoire yéen cabinet suñu maanaam doomu Afrique yi tàggat seen équipe nationale waxtu wa jot nañu dooleel leen